waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom ñett muy numéro 288 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla ñu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikko ñeme biñ tollee ci jikko boobu ñu duggoon nag ci geeru Uhud ngir di leeral ñemek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la tolloon ak ñemek saxaaba ya ñu doon détaillé guerre bi ba àggoon ci julit ña bañuy nag gañi yéefar yi ba tàmbali ba di leen dàq di nangu seen alal yi di rey ci ñoom yéefar yi dem ba jaaxle di daw ñi jëm fii seen drapeau bi daanu kenn ñemetu koo jël nga xam ne daal ci wàllu guerre moom ñii gañe nañ mooy jullit ñi gañe nañ foofu nag am lu xew lu réeréeré li xew mooy lan mooy ña yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ca montagne ba ne leen yéen lu mën a xew bu leen ko wàcc li feek sama ndaw ñëw ne leen wàcc leen nga xam ne da leen faa jox ay ndigal yu tar wan ne leen même bu ngeen gisoon picc yi di ñu këfit yéen bu leen wàcc maanaam bu fekkee ne ñun ñooy gañe bu leen wàcc bu ñuy gañe bu leen wàcc yéen daal liñ leen def loo mooy ñii buñ naree jaar fii pour waruñu ginnaaw ngeen fett leen ñu dellu loolu mooy seen métier yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu placé dafa bàyyi gannaawam mu féete ci xeeru Uhud montagne boobu nag fa mu teg gaa yooya ñii buñ bëggee ñëw ci seen gannaaw fuñ jaar aw ci côté boobu léegi mu ne leen buñ bëggee jaar foofu rek fett leen ñu dellu bu ko defee yéen ngeen sàmmal ñu suñu gannaaw ba duñ ñu mën a féete gannaaw bu ko defee ñun ñu jàkkaarloog ñoom rek bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi xeexeeg ñële ba tàmbali leen gañe ba gañe leen sax bañ seen jigéen ñi sax di daw ba yéeg ca montagne ya ñuy nettali ci saxaaba yi ñu ngi nettali nga xam ne jigéen ñi ci boppam sax dañuy daw bay wogosu xam nga ne booba daw metti na booba bi loolu amee rek ña nekkoon ca montagne ba am ca ñoo xam ne daal dañ ne ñoom dañuy wàcc dem bokki ca ñay jël koom-koom mais mooy li nga xam ne moom la ñu nangoo ci yéefar yi seen kilifa ga aaye leen di Abdullah ibn Jubayr aaye leen ne leen déet
xanaa da ngeen a fàttali leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon waaye ñu bari ca ñoom daal daan na ñun daal danañ wàcc daal gisatuñ ne daal seenu toog foofu amati na njariñ comme que jullit ñi gañe nañ ñu daal di wàcc. kon def nañ erreur bu rëy mooy juyoo nañoo ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juyoo ndigal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag andil na leen jafe-jafe bu mag a mag bañ ko defee jafe-jafe bi mooy lan mooy ndaka ñu wàcc rek yenn ci yéefar yi jékki-jékki seetlu ne xeer woowee di kenn nekkatu ca wala bokk ay benn ca nekk te ñoom xamoon nañ ne moom foofu buñ ko mënee jaar bëtt ko ba ñëw ci ginnaaw nga xam ne féete jullit ñi ginnaaw rek mën nañ leen a gaañ rek Xaalid ibnul Walid ak mbooloo daal di wër na le rek attaqué rek jëm côté boobu daal di aw fa nga xam ne mënuñ fa woon a aw daal di yéeg ci kaw montagne ba rek fekk fa ñam fa jotoon a des ñu néew ñu daal leen di rey biñ leen reyee rek daal di wàcc. léegi li am mooy lan moo di ne yéefar yi awee nañ gannaaw fii jullit ñi nekk ba féete leen gannaaw léegi maara day taali maanaam loolu erreur la boo xam ne ñëlee dafa mel ni ab buntu bu rëy bu ñu leen doon sàmmloo ñu bàyyi ko fa dem ba yéefar yi aw ba loolu amee nag ñu wàcc si foofu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooloo mu tuuti ñii ne fukki nit ak ñaar la ña ci des ñoom ña nga dem topp ca ñële di dàq ka def noonu ndekete woote xamuñ ne am na lu xew seen gannaaw moo di ne yéefar yi wàññiku nañ ba attaqué xeer wa ba rey ña fa nekk ba wàcc bi loolu amee foofu noonu waxtu woowu noonu mooy waxtu yu gën a jafe ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yéefar yi jot nañoo agsi nag ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy bëgg a def occasion bu mag pour jële ko fi ndax fekk nañoo moom mbooloo mu tuuti foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim gisee ñii def erreur bu rëy bii ba lii am mënoon naa gaaw moom làqatu deew dem moom dana mucc bu ko defee waaye nag loolu du baax ci jullit ñi ndax kat boobaa mën naa tax jullit ñi ñu gaañ leen gaañ gu métti wala mu taxaw nag woote booba nag moom dana gaañu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dana tax yéefar yi xam fi mu nekk jëm si ci moom am gu méttee métti waaye nag mooy tane ci jullit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di taxaw daal di woote bi loolu amee yéefar yi daal di ñëw songu ko fekk mbooloo mu néew ñoo nekk ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca mbooloo mooma am na ci juróom-ñaar ñoo xam ne ci wàllam saar lañ bokk ñoo juróom-ñaar yooyu par kenn di taxaw di xeex ku tëdd ku xeex bañ faat la keneen jóg noonu lañ ko def ba juróom-ñaar ñëpp tëdd ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ñu rey leen am saxaaba boo xam ne Talha la tudd moom it ca ña taxawoon ca kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca la bokkoon mu xeex gu metti goo xam ne kenn musu koo gis di xeex bañ dagg baaraam yi biñ daggee baaraam yi mu ne xas ak kàddu la goo xam ne maanaam ku yëg maanaam cawarte moo koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko boo waxoon boo tuddoon tur yàlla rek malaaka yi dañ lay yëkkati mu xeex bu méttee métti moom Talha moom ndeysaan bañ dagg baaraam ya noonu am na ca ña fa taxawoon ku tuddoon Abu Talha kooku moom fet la manoon lool keroog mi ngi taxaw rek ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nanguwul kenn àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko sa doq nay tolloog sama doq rek damay bañ maanaam nga yërndu wala dara ak fett seen fett yi dal la lu la nar a dal rek na ma dal di fett moom fettam daanaka du mooy buy fett rek muy dal ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon def sax bu gisee ko romb yor ay fett mu ne ko jox ko Abu Talha fett rek dikki noonu bokk dañ ci ñi taxawoon ca foofa ci
waxtu woowa Saad ibn Abi Waqqas kooku it ku mënoon a fett la di fett ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko fettal yow Saad jotoo naa la sama yaay ak sama baay nga xam ne moom dong lay yonent bi masa dajaleel baayam ak yaayam jotoo ko saxaaba yee def njàmbarte bu rëy rëy Abu Dujaana ñiy nettali histoire nettali nañ doonte nag andi luñ ko sanat ne moom daa ñëw rek boof ci kanam kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boof ci kawam ngir daal ak fet moom lu mu nar a dal yonent bi rek na wàcc ci kawam nga xam ne moom mooy baare lépp lu nar a wàcc ci kaw yonent bi ci fet wala dara rek na dal ci kawam moom noonu la defoon moom Abu Dujaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu wootee am na ay saxaaba yu tàmbalee ñëw ndànk bokk na ci ñi njëkk a delsi mooy Abu Bakar ak Omar bi loolu amee mbir mi daal di jaxasoo lool ñu jékki-jékki rek ñu siiwal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey nañ ko biñ siiwalee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey nañ ko mbir mi nag daal di gën a jaxasoo nag ndax jullit ñi seen bopp ñu bari ci ñoom dañoo nag maanaam daal découragé wala boog ñenn ñi daal ni kon de ñun luñ fiy defati comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey nañ ko booba daal mbir mi jaxasoo na lool ñu daal di nag séddali ko ñaari kuréel boo xam ne ñoom dañ ne bu dee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey nañ ko ñu ne nañu rey ak ñoo xam ne dañ ne mbir mi kat mi ngi bëgg a jéggi dayo maanaam ñoom daal jaaxle nañ ñii di xalaat daw ñii di xalaat di am na ca ñoo xam ne dañ doon xalaata daw borom bi ne id hammat taifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa ala allahi falyatawakkalil mu'minun am na ñaari kuréel yoo xam ne maanaam naroon nañoo daw tàmbali maanaam di rocceekoog ñoom seen yooyu waaye nag yàlla moo leen dimbali ba saxal leen loolu bi mu amee am na benn saxaaba bu tudd Anas ibnu Nadr bi mu yëgee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog bi mu ko déggee ne rey nañ ko dafa jël jaaseem avancé daal di taseeg benn saxaaba fekk ko mu toog mel ne daal ku découragé lool mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ne dañ koo rey nañ ñu rey ñun ñëpp daal ne ko man dey maa ngi yëg xetuk àjjana ci wetu montagne bii daal di continuer dem di xeex bañ rey ko moom Anas ibnu Nadr noonu la xeexee ba nga xam ne lañ ko jam ak fett yaag ñoom seen yooyee biñ ko xoolee toll na ci juróom ñett fukk ak yu teg ci ay gaañu ak i fett yuñ ko jam kon daa duggoon ci fa mbir ma gën a metti moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ paree dafa yónni woon Zayd ibn Thabit ngir mu seetal ko Anas ibn Nadr moom bam demee mu fekk muy waaja faatu Anas daan ne ko ginnaaw bam delloo nuyoo ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu Anas ne ko man day xetuk àjjana moo may xeeñ na nga wax sama mbokk yi ci waa Ansaar ne leen du ngeen am benn ngant fa yàlla bu ngeen bàyyee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn di àgg ci moom te fekk maanaam kuy dund ngi ci yéen maanaam dara luy mën a kuy xeef maanaam dara luy dund daal mi ngi ci yéen amu leen ngant nee na ndaka mu wax loola rankooñ yi daal di want moom Anas noona la daal di faatoo nee na aaya bii daal di wàcc ci moom ak ñi nga xam ne ñoo mel ne moom ci ñi jihaad mooy li yàlla suñ borom bi wax ne minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila yàlla ne am na ci jullit ñi day ci ñi gëm yàlla ay gaay yoo xam ne dañoo dëggal lañu daalante woon ak yàlla maanaam dig biñ joxante woon ak yàlla ne danañ ko def lañ waxoon moom ñu ngi koy def mooy sàmm diineem ji mu jaral leen lépp nee na am na ca ñooñu ñoo xam ne nag faatu nañ am na ci ñoo xam ne ñi ngi xaar faatooguñ kon Anas moom ca ñooñee la bokk mooy ñi nga xam ne dëggu nañ ci sàmm dig bañ diggante woon ak yàlla ci ne danañ dimbali diineem ji ba ca la faatu
yàlla na ko yàlla gërëm ak mbooleem saxaaba ya ak mbooleem jullit ña. buñ waxtu wi jeex na incha allah buñ ñëwaatee dina àggale ci njàmbarte yi nga xam ne feeñ na ci saxaaba yi ak li des ci guerre bi ci waxtaan wi di ñëw incha allah. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري. لله حمدا فاشكري. وعن المهالك فارجعي. وإلى الحساب تأهبي الحشر حق فاخشعي. وإلى الحساب تأهبي الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا